ñëw yàlla jox la la ilaha illallah nga tëj mbooleem xërëm yàgg lu fay xamba te wax la ilaha illallah danay waral jigéen yàlla ak firdawsi ak dem ci péyam ba te wax la ilaha illallah danay waral kanam mel ni leerug lay latul badri ngir tàmpa ana gaay reeroon yàlla jëy leen ci duniyaa bi xëjal seeni ba tey xeex di bàkko merum buur ba di fiix alal ak nguur di tuj réew rek te réere ni dur yàlla ki leen jëy te sañam ba ñeneen ñëpp dee génn na leen denc seen kër ya ala jàng moom nga tey mu ngi wet ca bàmmeel ba mu bàyyi woon ci mboolem alal tey du leen jariñ du dul jëf ju baax mooy ñëw taxaw tey di soppem ba wal këfu ma darabat insan wala zaka hadi man aba min xaybin walam yadi wal këfu ma sëriñ bi dafa ne ci yoon maa ngi ñaan ko toog si jotaay bi yàlla na yàlla faj sa aajo may ñaan ci jalse bii ñu fi am tey s'il vous plaît waay jalse bii ñu am ci sunu sëriñ kuy dégg def na dugal biir université génnewaat li mu def ci Ecofam ñun ni ñu koy tudde loolu tudde ovile mu jël ko dégg doon ko jël di ko tas ku xamoon li muy wax da nga naan tekk di ko dégg parce que yombul Alaaji Abdoul Aziz da baax daan na wax naan su asamaan wàccee laal leen bi yéegee xamatu leen kañ lay ñëw waaye mbay ah du ma ni tey laa la mus a gis déglu naa la xàmmee naa la waaye yëg naa la parce que man ak say njaboot ñooy nekk te maa ngi ñaan ci yàlla ak Seydina Limaamu yàlla bu ma wax lu dul dëgg man Ibou Seny Thiam démb waxtu yi maa ngi benn roi bu mag dafa naa maa nga koy wan benn roi gamane bu ñëw fii doy waar lool ñu nekk lool am kilifa yu ma booleeg moom mbirum àddina du dara li wóoru mooy li mu doon wax rek wér parce que temps amatul non seulement jot amatul nag Ibou Seny dina sol dara ju rëy yor ngan dem kurus bokk alxuraan te xol ba baaxul s'il vous plaît waay Ibou Seny day sol dara ju rëy jullit ñi li leen dal lépp ñoo ko teg seen bopp kenn tooñu leen ñu ñoo tooñ suñu bopp da ngay gis kuy dem tudd boppam soppa na bi mais bu jëfee nga xeeb ka s'il vous plaît waay da ngay gis kuy dem tudd boppam soppa na bi mais wallahi su jëfee nga génn ci moom te lii may wax du ay waxu fo
ci ñun rek ngay dem ñun ñuy ay jàngkat nga gis Cheikh Tidiane muy ñëw sa xol bi bëgg génn te nga ne da nga soppi yonent bi yow yan seetlu musal da ngay ñëw si tànn Cheikh nga gis benn Malick bii ñëw am nañu dañuy seerewaat seeni ndomba dëgg la yonent bi deesu ko fawe yow may dem sa jàngee yàgg Modou Lo daanaka buñ la làmbee yéen a yem ni ngeen mel ana yàlla gars yi s'il vous plaît waay mbokk yi damay ñaan ngir yàlla rek lillahi wa rasul ku am looy wax ngir yàlla rek mën naa génn ba ne mu àggali waxtaanam bu paree mu dugg si ngir yàlla rek ndax li ñuy wax nii nag mi ngi feeñ nag si jotaay bi de parce que ki gën a dinañ ma mel nag mais ki gën a doyadi si nit ñi mooy ki toog si jotaay bi la dégg Mbaye Diagne nii wax naa ko jëwul loolu nit ñi bu dee ku nekk Mbaye Diagne moo la fi indi kuy wax ngir yàlla rek nga génnal si nit ñun ñu toog njëkkeeku ci biir ak yéen ñi taxaw foofu ngeen déglu yàggutul ngir yàlla rek dañ leen ko ñaan ku dul wax dëgg xamuloo kuy yàlla léeg-léeg nga dem ci pharmacie sa boppay métti ñu jox la garab sa biñ di métti Cheikh Tidiane ñu jox la garab mais anak fan ngay dem ci docteur mu lay consulter ni kii xol bi dafa bon ku lay faj fi qulubihim maradun mokk la téere yëpp mais orefal yow fu la fekk sa kurus yaa ngi naan yaa salaamu te yow amoo jàmm ku la xool sa kanam a ngi saxaar yàlla qu'est-ce qui se passe les gens sont malades alxuraan ji bëri na jàng yi bëri na mais dara doxul parce que xam nañ suñu bopp amoon nañ benn référence amoon nañ benn sëriñ ba tey mooy suñu sëriñ al amin dama daan dem ci moom moo du xulle yóbbu ma fa Ablaye Thiaw jur ma mais ñun loolu la ñu gëm Cheikh Tidiane ah sooy wax li ngay wax te mu nekk dëgg te yàlla rek a tax waaye bu ragal dara billahi li may wax bu dul dëgg yàlla bu ma gis sama maam Cheikh Tidiane Mbaye dama ko bëgg teel ma sama xaalis bi de adiyee Serigne Abdoulaye Sy Al Amine dëgg la bi ma nekkee ci bërëb sàngam yow laa doon seetaan yow ak sa rakk ci baax yi mais li ma ciy jàng maa ngi seen maam Ousmane bi ngeen di way bi ngeen defe naa yéen a ngi doon way ñetti njoola am ma koy suivre ma ni xool Cheikh Tidiane kii rakkam la xool maam Ousmane mais Cheikh ma nga kalo di aw waxuma la ko barki démb ma may def jàngat sew gis nga ku baax noppal ko waaye ku bon yàqu nga te olof dafa ni waxoon naa ko fii suukar bu ñëwee ci mbay saat ne nga damay dem géej sangu ji bu del suwaatee fii eggul woon te géej aswaay tey li doy waar mooy dafa am lu ne ci ñi sama baay yàlla yokk leeram Serigne Ablaye Thiaw durul ragal durul ku tappe fii nga toog sama xel maa ngi wax maa ngi naan Mbaye Diagne barki dembe est-ce que wax nga ko sama soppe bi nekk fii dem nañ fa man ka koy wax ma ne ko demal parce que kooku Alaaji Amadou Fall benn bëgg-bëgg la mooy ñiy tagge yonente bi ak ñuy jàng alxuraan këram la leen di dajale mi dem Màkka nam boo demee waxal ma ko sëriñ ngant këram lay dajale chaque ajjuma jërëjëf sama soppe teel ma lii de xam naa ñaata la de so waay daay xoolal loolu su ñëwee ci ñun jàmm am ci réew mi mais Alpha waxul dëgg Oustaz Omar Sall day tàcc waxul dëgg te bul ko tontu ci alxuraan ngañ ku dem ba 2023 nga naan gàmmu dafa araam yow yaa araam nee ma dëgg la li sama soppi bii way moom laa defoon sama xol mais ma ni min baa di maa xat-xalat waawun Maodo dafa ni waawun rek départ
min baadi maa xar ni waawoon demal léegi di jëntil waawoon bi sama sëriñ bi de wallaay waawoon yuqaalu la ha anti xumminte badal siidal umami dégg nga yow yaa ngi dox biir màkk li ma ci jaaxal Cheikh Tidiane soxna saa ngi dox biir màkk gisul ku wax ak moom ndakate garab yi xeer ñoo gën a ne ëmb nga ba am juróom benn weer waaye doxal ndànk xeeru xolxulaay boo ne si biir soxna si geesu xamul kii wax kana kenn nekk ni que bis boo amee doom sami Muhammad xam nga loo jaaxal maam Maodo ci Tiwaawan nan leen def ba dégg yooyu wax maam Maodo sama baay Mbay Saar sa baay bu tedd bi daan na wax si Alaaji Maalik sëñ Ablaye daan wax ak grand-mère nan ngay firee fi saabil ahmin wal haadi atahu fa yaalahu ramadun fi siddatil alabi ngay firee yooyu ama samanin wa faati tëddi saanamin wa xaatamin wa ano sarwaana zul karami yooyu noo ngay firee jërëjëf nijaay beeg papa ndeysaan xamante ne nag waa ji ak kenn ku ma ñëwee kon foofu rek laay teg sama waxtaan xam ni réew mi maa ngi nuyu sang bi maa ngi lay sopp maa ngi lay bëgg te di nga xam ni am nga rak di nga xam barka bàyyi laa di nga xam ne am nga rak waaye bi mu ñëwee damay fekk sama mag muy Alaaji Mbay Saar mi toog band mbuub assurance kii oto bu ma yor damay ñëw gaare bunti bureau rek dem mu assuré ma dem sama yoon parce que su ma gisee sama xel day dem ci bàjjen Kala Mbay bàjjen ni mu mel ci man dafa doy waar dañuy ootante téléphone mu may tooy ni ma yow li nga sol démb lan la si kilifa gu tey noonu ma koy savouré di ko bégge defe naa mujj gi siyaar bi nga xam ne al amin moo ko def te mu joxoon te xaalis bëri ba dama ñëw toog al amin ma duma sa morom ngay sol lii di toog ak ma di ci suuf mu may tooñ xam nga lu mel noonu parce que yàgg mu teg loxoom sama bopp ni ma émission bi waxal loo bëgg ma may la mu jox ma ku xamoon al amin amoon na enveloppe yu sew yu weex yu mu daan jox yooyu la asa yooyu la ñëpp daal bi yëpp xamee nañ jox na ma ci ba tàyyi man la waxoon fu ma la gisee am nga 1 million am de kon bu fi sama mag bi nekkee Mbay Saar kii di doomu Serigne Ablaye ñun amuñu kenn ku dul Mawlaay Serigne Abdoul Aziz Al Amin ndax Cheikh Tidiane Mbaye laa àndal mu jox ma tarixa bi dama bëgg képp ku bëgg Serigne Abdoul Aziz Al Amin nga ñëw teralal ma Serigne bi ngir jëmmi yonent bi képp ku ko def yàlla boo ñàkkati dépense ci sa dund bàyyiwuma kenn nag xeebuma dara rajo addiyee Serigne Abdoul Aziz Al Amin fu ko joxe yàlla boo ñàkk Bama Cheikh yéen ñëpp ñëw leen yéen ñëw ginnaaw ak képp ku dégg sama baat ñëw leen ñu jox Serigne bi addiyee Serigne Abdoul Aziz Al Amin tàggkatu yonent yi nag laa ci jiitu animateur yi jaaykatu téléphone yi ñooñu ñëpp xew mi seen xew ok waaw président ñëw ok Mbay Saar jërëjëf Malick Farba waa ji toog am na lu kenn du ko wax sama sëriñ mi ngi ko doon wax léegi Cheikh kii toog borom mbaxane mii wala kuy weddi mag ñi xamoo li xew moom daanaka da fi jóge woon jóge dem ñu koy waajal ñu indil ko sama waajur fii ci kër gi fii HLM Guédiawaye mi ngi nii di man li may wax xam na Cheikh sa papa téye ki ci biir kër gi moom mii danoo xëy fekk ñoom ñaar ñu toog te pare woon na moom moo de nit bu gëmee nit topp ka la tax mu topp ka xamoo ko maadul ci moom muy Mbay Saar muy sama mag jigéen sëriñ xalifa bi jigéen sëriñ Ablaye sa waajur bu baax la bëggoon ko ba lu ma soxla ci moom su ma gisee dama koy am kon Mbay moo la fi fekkee sama sëriñ nga sama mag nga band mbuub jërëjëf galo mbuub sama taalibi jërëjëf Mbay Saar jërëjëf may am mbégte bu baax di téye wax ci fii lii xew suba yàlla na ci yàlla def jàmm yàlla ba fi dara am li may faral di wax band jërëjëf ma naan tariixa yi nañ leen ànd ni ko sama baay di defee sama kër ngay dem fekk fa Cheikh Tidiane ma nga ci kër mag la ah bal xaw mi ma nga ci kër ga am de Mbay Ibou Sakho démb barke démb ma rek moom ñoo ànd di am fu mu dem Mansour ku ma gis ñooy boo ma gisee seen googu sëñ Babacar ñoom ñëpp ñoo nga fa
sëñ Modou Moussa Serigne Fallou Allah ñoom ñëpp ñu ngi ci kër gi imam Assane Cissé sama soppe ñëpp a ngi ci kër gi lan mooy Ibou Sakho la mooy suñu problème tarixa yi bu ñu am problème bi ñuy burde Tiwaawan ku dugg Cambérène da ngay defen Tiwaawan la ñu ne ndax man maa créé burde yëpp diggante yoo fa Cambérène mu neexoon lool ba xale yi jigéen ñi bu ñuy burde sa yaram day daw ngañ mi xam ne li may wax te nag dafa am feebar bi ma dal dafa am ay nit boo leen gisee da ngay bëgg ñii su ma leen gisee damay kontaan ma Ousmane Farbaak ñoom ñëpp xale yi ñoom ñëpp moo su ko ne ngañ xamante nañ barke démb kii ak sa waay ñoo añandoo suñu kër am net ñu fekk sama kër cité Aline Sow bi mu jëndee xaru tudde mi ba pare sama kër la ñëw ñu toog ma ne ko lekk leen jën yu jóge waalo fa sëñ Moustapha Jamil tegoon sëñ Mansour bal ki tegoon ko fa bal xaw mi ca tool ba falaa nekkoon ma jëli fa jën yi kaay leen ñu xew am déet maa man dama lay woo ne la lu asu togg tey waaw mu ne nga ne ma nangam la togg ma ne sëñ bi man li nangam laa bëgg a lekk nga ne na asu wallahi parce que samay soppe la gars yi yàlla leen yàlla fay gëm naa li ngeen wax parce que bi ñu toogee ca kër ga ñu toog buntu kër gi kii nga naan koo koy tudde mu ne ko xam nga ni mu doon góor mari laa koy tudde loolu wax li ci des mu ne xaw ma sax kun koy tuddee fi kon li ñu doon wax firnde la Mbaye Diagne suñu soppe la suñu xarit la gars yi maa ngi jéggalu ci wax ju bëri ji yàlla yokki xéewal yàlla yokki xéewal lii may tëjee jotaay bi ku wax li may wax yàlla na say poos fees yàlla nga wér yàlla nga dem fu la neex sotti yàlla jërëjëf du ma doyal ci yow da nga nekk New Jersey ma nekk New York 116 ñu wax téléphone te gisante wu may naan Sidi Ahmed man day su Cheikh Tidiane ñëwoon fii man maa ngi dem Chicago su ñëwoon fii ma yóbbaale ko Chicago keroog loolu moo doon suma yéene parce que zawiya ba ban ko ubbee maa fa jëkk a borde jëkk fa waxtaan kër Seexul Xadim nga maa fa jëkk a waxtaan màggal fa ñetti màggal teg la ko kon yàlla fay la yàlla doole xéwali may ñaan lii may wax rek na ko ñëpp waxandoo rek ma jox Cheikh Tidiane ku ko wax yàlla sa affaire baax إلهي توبة قبل المنام إلهي توبة قبل المنام waaw góor gi xam naa sax bu teggee borom teen baa ngoon nee na maama moo ko moom maa ngi jégalu baal ma maa ngi jégalu sëriñ bi maa ngi lay siyaar bu baax salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu góor gi ñu ngi lay siyaar di ñaan suñu borom yàlla guddal fan wi miinu ma la waaye xam naa ni sëriñ bi fii mu toog alhamdulilah dendee ak yow di jël kaddu ak tedd nga ak mbaax ak ndonol mag ñi moo tax ngeen dende waaye li tax ma bàyyi sama liggéey bële dama yaakaar bàyyam moom mii toog àddina ak wàllaaxira yàlla dogal ma toog ba yàgg jékk dégg ku naan te wax laa ilaha illallah kanam mel ni weeru lay atul badri ngir ta ma jékki-jékki ni waaw bii baat moom ban baat la macha allah rabbul alamin ma jékki mu gëdd ma ni baat bi xamee naa ko de mu doxaat tuuti ana gaa yi réeroon ma ni Ibou Séni la loolu moom ma tax a jóg yàlla na yàlla taxaw la sax ñu ngi lay bëggee bu baax sa waaye dimbali ma rek sa incha allahu sa mission yombul ndax fa Baye Abdoulaye tegoon tànkam rek nga teg sa tànk fu kenn jotiwul fexe nga ba dem fa joti fa lii nag da koy firndeel man mosuma xalaat ni dinaa mos a dugg tànt ci gox bii bàyyi sama liggéey ñëw waaye nag laay maxtaar Alassane lu nu am lu nu mel nu nu man sa jëmmi bàyyi tax maa ngi gis Mbaye Sarr léegi mu ngi nii toog moom li ma dal
moo ko dal te ba mu koy dal man ganeeguma àddina mooy yaakaarul ku dul Chérif Abdoulaye mag moom ñoo ko nuróole ñu ngi ñaan sunu borom sa barke bàyyi yàlla na wàcc sa kaw bi mu barke Seydina Limam bi ma la déggee li jóge ci man ay nit laa bàyyi ñu toog man leen ma ne da ngeen di xaar yéen Cheikh na nga fa dem yàlla na yàlla doon ñu ngi koy suivre xam nga ñun danoo feeñatul ñuy ñaan ñoom paparaan ak ñi ni mel yàlla na yàlla yombal leen ay visa yombal leen ay waruwaay ñuy dem fépp ci àddina nun nag nun mënatuñu dem gaa yi nag daje woon nañ ak ñoom mat waaye xaw nañu leen a rey ñun ñoo leen gën déedéet gañewuñ de 2-2 la mujjee arbitre bi si jàpp 2-2 la mujjee non léegi pour arbitre bi si waaw jàpp Cheikh day ñëw ma ñëw sëñ bi nee na Cheikh day ñëw moom mu ñëw incha allah maa ngi jégalu bu baax sëriñ ci dog bi ma la dog wallaay kontaan nabiyun azimun loolu marché boobu dina doy waar de nabiyun azimun xadri bil xaqi mursalun mamadou lamin yualmi muskana tiflan wayan xalo falilahi minu wala akmalo yonen bi aminun li irsadil ibadi muwaxalo habibul bi asraril xulubi munabbaw imamil baraya mamadou lamin ay waay lool batul foofa ma kay ni xat sama yonen bi kafuna da tahki saba mate hama fayudan bil amri wala yuqimat ila qudidat li rusli mamadou lamin yalen gën ila qudidat li rusli ayun taxaddama fay rasulullahi ajla wa adu mag ñaa nga jiital samaam naan ka ida xaala fasma min fuadika xaala yanen bi ay abu saman xat sakka fi wa waylo rasulun ilal mawla xad radda xawlu yanen bi ay naaw samsan wa nabiyuna xawlo budurun wa nuru samsi ajla min al badri Abdoulaye yaa baax te yaa di góor su am ngërëm lool sa xam gi daa oor ba réew mi xam na bàyyi laay maa ngi jégalu bale Mbaye Diagne ma xool tuuti ba ñu